mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla na nu yàlla boole jéggal di fàttali sunu bopp nu fab sunuy pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf teg ko ci taqwallah mooy na ko yàlla santaane te bum nu seen mukk fu mu ñuy tere te di ñaan yàlla ñun ñëpp saa bu ñu koy wuy ci na fekk nu doon dëgg-dëggi jullit tomb bi ñuy fàttalante sunu borom moo wax ci alxuraan ne fa dakkir in nafaati dikra am na feneen fu mu wax ne wa dakkir fa inna dikra tanfau almuminin fàttali mën naa fàttali ku xamoon ba noppi ba tàmbalee wàcc ay yoxoom ndax miin gum ko miin waaye mën naa amal njariñ lool moom fàttali ci koo xam ne xamagutoon tom bi ñu fàttalante mooy li ñu fi dajale julli moomu kenn nattableetu ko nu mu toll ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa mel ni bopp ci jëmm ji dox kenn ku ne xam na ne luy dox di dem saa buñ dogee bopp ba aw turam dana soppiku du tudd diw moom tuddoon du tudd lam tuddoon kon kenn mënta dund di dox di def ay yiteem te fekk tàggoo na ak boppam ba waaye nag am solo gum am solo sunu borom fonk ko tax na mooy benn ci yi nga xam ne ba ko yàlla di jox yonent bi daf koo woolu yónneewut ci moom kenn waaye am solo gum am solo it bokk na ci yitte ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon ba mu fiy bàyyi ko di nëbb ci suñuy gët bokk na ca la mujj a wax assalaata wa ma malakat aymanukum maa ngi leen di dénk julli di leen ko dénk ak ku ngeen jaboote kon bokk lu nit miin daal di koy tàmbalee yàpp wala dutu saf ci moom dara te moo ne am na ci yooyu rawate ak jaamu yàlla lu ko nit gën a mën a def lu ko nit gën a def mu gën a neex ci moom ndax ruu lay dundal tey di laggal ay cër ci jëf lu baax moom julli nag am na ay charte kenn du toog ba mu neex ko rek mu ne ñokket fekk waxtu julli jot na rek muy def ni gaa yi déedéet am na fu muy jaare ji ku bëgg a xam charte yi na dem ca waroom xam-xam yëpp dendal ne leen luy charte julli doon nañ ci misaal keroo ne ëllëg kenn du lay ak suñu borom naa ko dama xamutoon xam lu yomb la te nit dana xam loo xam ne xam charte julli ak arkaan ya moo ko gën a jafe foofu nit mën naa xam lu gën a jafe xam charte julli ak arkaan yi julli ak waajibaati julli ak xam waxtu yu julli loolu moom moo ci gën a yéemeeti am na ñoo xam ne ca jamono yu jëkkee ci Touba dawuñ xam waxtu gu julli lu tax saa bu waxtu wi tàbbee jumaa ju mag ji ci pénc mi dana sone bu sonee na teg te wóote wuñu lu ñuy deflu dañuy xam ne waxtu julli bee tàbbi dañ ne teg ab diir boo xam ne dem wuti ndox xaj na fa wala sangu bu dee julli ci àjjuma la ñu soog a nodd suñ nodd day dañ néggandiku ab diir ba ña mën a ñëw ñu soog a julli kon bokk ñu baree bari ci waxtu julli moom foofa lañ ajoon seenu xam waaye léegi si fi mu ne kenn ku nekk mi ngi ci jibaam loo xam ne am na fu muy jaar waxtu saa bu jotee mu fàttali ko ndax kooka day nodd sax moom fàtt kon boog lay woowu moom day daal di dagg fi saa si kon boog lu am solo la bu ñu mënta wax ne mooy la ëpp solo ci dunduk jullit bi moom daal itam la yàlla leeral ba mu leer nañ lim leeral ba mu leer nañ mooy saa bu ñu demee ba nga xam ne fitna day juddu ba kenn talatut sax lekk ak naan moom du tax julli taxaw wa ida kunta fihim fa aqamta lahum alsalata faltaqum taifatun minhum maaka wal yaqudu aslihata
suñ demee ba fitna judd ba nga xam ne kenn talut lekk ak naan ndax tiit yu tax julli taxaw moom foofu lañ gisee fu yàlla détaillé benn ci yim détaillé am na yu détaillé yenn waaye boobu julli la ci tànn ne bu julli bu waxtu fitna amee ba kenn talatu ko du tax julli taxaw nii la ñuy jullee loolu it ku dem ca waram xam-xam ñoom dendal ne dama dégg ñu ne fitna bu amee du tax julli taxaw it dana ko leeral julli ko ni muy def mu mel ne nag kon lamboo na ay yëf yoo xam ne ka koy def connexion direct lii xew léegi ñu koy wax live nga xam ne da ngay wax ñëpp di la seetaan nga toog fa nga toog moo xam muy wax jàmm moo xam muy wax fitna yàlla ci Yàlla musal kii julli saa bu yëkkatee ay yoxoom kàbbar bi muy tàbbee ci julli ko ñu koy tuddee takbiratul ihram li muy wane mooy am nañu daan nuyoo noonu seeni kilifa yëkkati ay yoxo taxaw waaye julli bi nag moom su ko defee la muy misaal mooy màggug suñu borom gi lay misaal kenn taxawut ci kanamam bu di ko gis ci ay gëtam waaye xam na ne kooka ma ngi koy gis mu ne ko la ma jàppoon lépp bàyyi naa ko sama yoxoo ngi dara nekku ci waaye bu rukkoo moom am na ñoo xam ne bu ñu daan nuyu seeni kilifa ca jiitu lislaam dañ daan rukkoo ba na leen siggi leen kon kii julli saa bu rukkooxee la muy wéral dëgg mooy màgg suñu borom gi ba tey ndax kenn nekku fa ku mu gis kuy tax muy rukkoo waaye kooku moom ma nga ne jàkk di ko gis ni suñu borom ne jàkk di gis ñëpp nag misaal mu gàtt ku tiim ay mellentaan wala ay xorondoom di xool fa ñuy jële di xool fa ñuy jëm buñ ne yàlla mi gis lépp dana yomb xam loolu waaye nag bu fabee jëm bi ak bakkanam bi ak yoxoom yeeg bëtiwum ak cat tànkam ya lépp dëpp ko ci suuf la muy tegtale mooy moom mii du dara ci kanam màggug suñu borom gi donte am na ñu daan nuyoo noona itam nga xam ne dañuy sujjóot dëpp seen jë dëpp seen bakkan ak seeni wóom ak seeni yox ak seen cati tànk dawuñ ca am dara waaye yii ma jot a gën a lim ak yi ma limut yépp lenn du ca neen ndax suñu borom lu ci nekk ma ngi ko bind ma ngi ko téye te dana ci àtte nit ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa wax ne moom day balaa xelama dal rek daa waaj ñëw julli ñaari rek lu mu ko fekke woon ci xalaat dana tàggoog moom ndax kii teew fi kanamam mu teew fi kanamam moo tax suñ mag bi ne buñ la laajee ana ko ëpp ak tooñ diggante mag boroomam tooñ ñetti xaaj la am na tooñ koo xam ne nit ki daf koy tooñ suñu borom mu tudd bàkkaar am na tooñ koo xam ne nit daf koy tooñ mbokkum jullitam wala mbokkum nitam mu tudd xàq waaye am na tooñ koo xam ne nag nit ki daf koo tooñ boppam nag mooy nuur ci lu yàllay tere yal nañu ci Yàlla musal sëñ bi dafa bind ci téeréem ne wan ma'zima dhanbi lil mu'akhir hatta tafutahu bila urin duri bu ñu laajee ki ëpp lu mu tooñ suñu boroom ci bàkkaar bopp tuub ubbi na ay buntam na ko tuub gaaw mooy koo xam ne waxtu daa tàbbi amut ngànt jaamu yàlla boo gis nag am na ngànt waaye ngànt yooyu nit ki mooy tànnal boppam ngàntul boppam waaye sariya moo naan lii mooy ngàntul lii su amul ngànt ba waxtu ba jàll nee na bu ñu la laajee ki ëpple lu mu tooñ neer koo xam ne waxtu ñëw na sone nañ sone ko jëkk ci noonu ma ko waxee ba nodd ba julli bañ dem ba tasaaroo mu ne ca lam nekk amu ci soxla loolu lay tekki wan ma'zima dhanbi lil mu'akhir waxtu julli hatta tafutahu ba waxtu wa dem ba jeex te moo ne duñ diine du tëj bunt yépp tëj palanteer yi ci misaal waxtu tisbaar ak takkusaan ku leen ci ëpp yërmande moo julli gee bariwul tisbaar saa bu tàmbalee ba bajant bi soo boo ko jullee julli nga tisbaar fayoo ko waaye am na nag waxtu wuñ ko gën a taamoo am na ku ma wax ku jaxasoon suñu sooy fan yii rek nee na daf koo laaj ne ko daa am lu may laaj de mu ne ko bismillah mu ne ko waxtu julli dañun fa ñuy liggéeyee dañ dut ñuy may liggéey ba dañu ko dul may ñu julli waxtu wu ne waaye dañuy bàyyi ba dem kër ga def ko benn yoon
moom la ñenn ñi wax en gros sëñ soye bu ne ko borom de fa mu ko gënalee moom mooy fa bopp waxtu wax fa ko borom bëgg day mooy fa waxtu wax rek dañ leen a tere ngeen def ko mu ne ko déedéet mu ne borom mi ko digle de fa mu ko gënalee mooy ca waxtu boo xoolee tusbaar ba jant bi so yàgg na lool boo xoolee fi jant bi sooyee timis jot timis ak gee dañuy ànd di dem ba fajar di jot diggante boobu nag bokk yi nit dana fi def lu bari loo xam ne dem jullee ko gën a yomb moo ko gën a gaaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee li ñuy jëkk a laaj nit ci bàmmeelam diggante mag julli awwalu ma yuxaasabu alayhi al abdu yawma alqiyamati as-salaa fa ida saluhat saluha kaafata amalihi wala am ko waxewoon su xasee ba baax te la cay jiitu mooy fas ku yéene def jaarale ko nañ la ko sante nee na su boobaa suñ xoolee mu mel na ko waaj a mane waaye ànd nag ixlaas gu wéer gu leer nee na su boobaa ya ca des yépp day yomb ndax yooya am na si yoo xam ne at mu jot lay ñëw wenn yoon am na si yoo xam ne sax nit ki du ko mas a mën a def ci dundam lu ci mel ne aj mag aj nit mën a dund ba faatu du ko mas a defi ndax mënu ko walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila waaye am na ñoo itam asaka dund nañ ba faatu mosuñu koo joxe ndax amuñu luñ génne asaka kon boobu am na it ñoo xam ne weeru koor par at lay ñëw waaye mën naa am mu fekk leen ci wéri di goo xam ne dañ ko mas a def waaye nag julli moom ngante yooyu tax nit duutu ko man ba mu wàcc ko li wér te wóor mooy ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar ndax téere bii ma doon jàng léegi muy al jawharun nafis am na ci yeneen sëñ bi leeral na ca bu baax a baax ku dem ba ne laaj ba mënutut a yëngu sax benn nee na juróom-ñaari xaaj la am ñeenti xaaj yu jëkk yi ku ko man def ca ñett yu mujjee benn ak julleem baaxul ba ca jiitu mooy koo xam ne mën naa taxaw temm nii ma def nii lalul fen dara nee na kooku loolu mooy farataam su fekkee mënu ko bu mu tax mu def kaw lay na xool ba xam dana mën a wéeru ca lal ba wala ca armoire ba def comme ndéet su ko mënee ay ca wàccagu ko bu ko mënut nga xam ne mënut a taxaw temm mënut a wéeru ci fenn di ko def na gàpparo gàpparo boobee it su ko mënee toog joj ne doj gi toog kuy gàpparo day yëkkati tànku ndeyjooram bank ko mooy taxawaay bi su ko mënee mu defee ko noonu su ko mënut te mën a wéeru ci daal bi def ko mu def ko noonu kon wàcce gu ko ba tey su mënut ci yooyu yi lenn muy yent yooyu taxaw temm taxawu wéeru toog jonn toog wéeru taxaw gu mu wàcc ko de te kooku ma nga toll ci nga di ko xol ak di ko neexal ngir mu naan wala mu lekk kenn ku nekk di ko laaj ana foo dencoon nangam bëgg ca gaaw a jot bu róo garaw tere amutuñ ci moom yaakaar mu ne ko mën ngaa tëdd ak weta mu ne waaw mu ne ko gan ci mu ne mën na yaar yépp de mu ne kon tëddal ndeyjoor sa bopp jëm xibla rek ngay junju rukkoo yi ak sujjóot yi jël suuf teg ci sëb jë boo waree sujjóot mu ne mënut ndeyjoor mu ne ko ndax mën nga càmmooñ mu ne waaw mu ne ko ayca mu des benn mu ne ko mënut ndeyjoor mënut càmmooñ ci tëdd ak wet mu ne ko waaw waaye mën ngaa jaaxaan mu ne waaw mu ne ko jaaxaanal kon di junj su demee ba mënut a jaaxaan nag moom nga xam ne mënut gannaaw ga bañ na nag su boobay dañuy taxaw di xaar ba xam lu muy man waaye li feeg ruugaa ngi dem ak dikk moom du ko wàcc moom mii moo wax ne wala takun muaxira salaati an waqtiha bi gayri udrin yaati koo xam ne yàgg mi tuddoo waxtu wu jot na nga ko jooxe bul nit bam jàll te amoo ngant loo xam ne sharia moo koy leeral wala takun muaxira salaati bi gayri ma udrin an il awqaati ci dul ngant moom doy na ci misaal bi ñu ko indee Touba dañ koy fàttali di fàttaliwaat ci ñor gu ko julli ñoroon waxaali wuñ ba muy dund jeexitam yépp moo julliwuñ fi rek ngay gis waaye ba mu demee ba sunu borom jëfi coobareem ci moom bañ indi ko Touba gii bay bëgg a sottal
la fajar xar julli jot noddukat ba nodd ñu ne ko fa ñukk mooy dañoo fas seeni loxo ba mu set bi ñu dem julli ci bañ sëlmalee Sëñ Cerno ne Sëñ Mbàkke Buso nii de la ñu waxoon lu ngeen mën a nekk su waxtu julli jotee nañ ko bàyyi dem julli ci xool leen bokk yi foofee ñu toll woon ak kookee ñu ñàkkoon keroog ak taxawaay boobee waaye njàngama daa mokk ci ñoom ñu di ko dund di ko def ci kanamam ba seenu yaram tàmm ko ba nga xam ne dara mënut a dox seen diggante ak moom bañ jullee ba àggal ba def la ñuy def lépp lañ daan def démb ak barki démb la newoon ci dëkk bi aku nit ak néew ci lañ gis nit ñi jongoro toog fa moo leen ko yëgal mënoon nañ ko def ba dem te kenn du ko yëg waaye julli moo yàggal seen jëf joojee kon boog loolu lu mat a bàyyi xel la waaye moom yi waxoon na masana tàllal yoxoom ba xasab ba génn ba ci conc mu jubal ko xocc ne julli mi ngi nii ku ko jubal bu ëllëgee loo dëngaloon julli dana ko jubbanti daal di koy sëggal ne ku ko sàggane ba mu mel nii su ëllëgee loo jubaloon julli dana ko bu seeree rek ñu delloowaat ko ca gannaaw yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin